أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين mbokki akademiyatu tasawuf ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaar di ñëwaat ak yéen ci seen dars Alfi ibnu Malik ñu nekkoon ci aqsaamul maarifa ñu tolloon ci juróom-benneelu bunt bi ndax juróomeelu bunt yi passé yépp jàll na te ñu waxoon aqsaamul maarif wax ne juróom-benn la waykat ba wax ne fa mudmarun aarifuha summa alalam wa su isharatin fa mawsulun mutim wa su adatin fa munada ayna wa su idafatin biha tabayyana wa ma udifa liddamiri kal alam wallahu aarifi l asami wa atam muy juróom benn ñu ñëw ci buntu bu mujj bi te mooy al muarrafu bil alifi wallaam te ba ngay jàng nakira xawoon na la koo junju wax ne nakiratun qaabilu al muathira waaqiun mawqiha ma qad dhukira nakira mooy lépp loo xam ne nangu na al te bu ca al duggee jeexantal ca al jooji nag moom la ñuy wax al muarrafa moo tax ibnu malik wax ne al xarfu taarifin xarfu taarif la aw laamu wala laam faqat dong ibnu malik wax ne al daal xarfu taarif la wala sax laam gi nga xam ne foofu kon ak wuute da ci am ndax al gi mooy xarfu taarif wala laam gi mooy xarfu taarif wala alif ak laam gépp mooy xarfu taarif waaye fa namatun ab tabbi arafta joj bëgg nga ko xamle xul waxal fii ca moom an namatu tabbi ba xam nga namatun ab tabbi lay firi boo bëggee nag ñu ne tabbi ba ngir maarifaal ko da nga ciy dugal alif ak laam loolu tax namatu nakira la waaye boo ci dugalee alif ak laam ne an namatu mooy maarifa loolu la ibnu malik jubloo wax boo ñëwee ci saraxu bi dafay wax ne al dañ cee wuute ndax al ji ci boppam mooy arfu taarif wala laam gi wala lépp foofu boo xoolee da ngay gis ne xalil moom dafa jàpp ne al muarrafa huwa al kaamila al muarrafa gi mooy al jëpp rek wal hamsa fiha asliya hamsa gi moom dafa jàpp ne cosaan la te it wa hiya hamsatu qat'i moom dafa jàpp ne hamsa gi sax hamsatu qat'i la ndax fi mu ko teg mooy dane hamsa gi dañ ko fatxa te hamsatul qat'i ku ne xam ne dañ koy fatxa waaw ndax su boobaa bu fekkoon hamsa gi cosaan li kasra la woon su boobaa neen dañ koy kasra is law kaanat hamsatu waslin la kusirat li anna al asla fi hamsatil wasl al kasr bu fekkoon hamsatu wasl la dañ koy kasra ndax cosaanul hamsatu wasl dañ ko war a kasra si booy ne moom al muarraf daal mooy huwa laam wahdaha laam gi rek mooy xarfu taarif hamsa gi moom saida la dañ ko ci indi rek ngir li tawassuli ila nutqi bi saakin waaye loolu amul solo moom daal mën nga wax ne kon al muarrafu bi al alif ak laam jëpp xarfu taarif la kon googu wuute nañ xam ne du wuute goo xamante ni bii moo am solo kon ñu daaneel audio boobu tëdikaat ci benn kon al muarrafa buñ ko waxee ñetti façon la dafa am lu ñu tuddee al muarrafa boo xam ne hahdiya la am boo xam ne jinsiya la am boo xam ne bayaanul xaqiqa la waaye bi nga xam ne moo ci jiitu te mooy hahdiya moom itam am na salaasat anwaa te mooy hahdu zikri ak zihni ak xuduri bu ñu hahdu zikri nag ku ne xam na ne alif ak laam googu li zikr la masalan dafay zikr nakira gi nga xamante ne bii moo jiitu masalan boo ne laqiitu rajulan fa akramtu rajula xam nga boo ne laqiitu daje naag rajulan ak góor loolu nakira la fa akramtu rajula ma teral góor ga
ar rajula alif ak laam googu ci nag kooku moom la ñu tuddee haadi zikri yi nga xam ne kon dañuy xam ne yow góor ga nga teral mooy góor ga nga dajel te ka nga dajel nakira la mais boo ko tuddaatee rek su boobaa zikri lañ koy daal di jàppe comme ñoo ne ci alquran yàlla wax ne kama arsalna ila firawna rasulan fa asa firawnu rasula nga xam ne comme ni ñu yebale ci firawna ab yonant nga xam ne bu ne ab yonant rek mën naa làmboo bépp yonant waaye mooy yonant ba kon yonant ba mu ko yónni woon moom la mooy su boobaa ar rasul loolu maarifa la kon loolu mooy seen teqale ab yonant day làmboo yonant yëpp waaye boo ne yonant ba dañuy xam ne yonant ba yàlla yónni woon Muusa alayhi salaam yàlla yónni woon yonant ba yàlla yónni woon ci firawna te mooy Muusa alayhi salaam moom la firawna may kon loolu jubloo wax bi nga ne rajulun ak góor it dañuy xam ne kon yow góor ga nga dajeel moom nga teral boo ne daje na ak góor teral góor ga dañuy xam ne góor ga nga dajal moom nga teral kon loolu la ñu tudde haddu az-zikri yi am la ñu tudde haddu zihni yi nag loolu moom ci zihni lay dellu nga xam ne ki ngay waxal moom mooy xam li nga bëgg a wax nga xam ne li koy maarifaal mooy ci zihni lay dellu maanaam du dellu ci ak fàttaliku waaye dafay dellu ci sa digganteeg ki ngay waxal maanaam boo jekki-jekki wax nit ne ko jaa ar-rajulu jaa dikk na ar-rajulu góor ga su boobaa yow góor ga mi wax da nga ko xam xëy na bu ko waxee ci mbooloo mi yow mi ngi koy wax da nga xam gën góor la parce que góor ga dikk na am na lu mën a lu daw ci am xelam ba mu xam gën góor la wala nga ne ko jaa ati sayaara boo ko waxee nit itam dana xam ban oto la oto ba dikk na boo dikkoon ci mbooloo ñëw ne ko diw oto ba dikk na dana xam ban oto lay wax kon loolu la ñu tudde ahadu dihni nga xam ne day nekk baynaka wa bayna samilika boo ne nit ki jaa ar rajulu góor ga ñëw na waaji ñëw na dana xam ban waay la jaa ati sayaara oto ba dikk na dana xam itam kasaalika ban oto la loolu zihni la nga xam ne diggante kii wax ak kii muy waxal loolu la ñu tudde zihn bu ko defee itam ñëw na ci alquran yàlla wax ne izhuma fil gaari izhuma ñoom ñaar fil gaari ña ngi ca xaar alxaar baatu bu xaar la muy firi rek mooy aw doj waaye fi ne bu nee xaar fii ñëpp seen xel day daal di dellu ci xaar suura te ñoom ñaar ñi nga xam ne mooy Abubakar ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñoom ñaar ñoo ne woon ca xaar booba kon su boobaa loolu sa zihn di dellu bu ne ñoom ñaar ña nga ca xaar ba rek dañuy jàpp ne xaar suura la wala xaar suura te xaar yi bëri na xaar yi ci mooy bépp daj rek mooy firi loolu waaye buñ ko waxee rek foofa la sa xel dellu kon loolu itam moom mooy al zihni kon ñu daaneel audio bi te ñëw ci al xuduur yi bu dee al xuduur yi nag moom mooy al yoo xamante ni bii rek li muy wax lu teew la nekkul lu passé nekkul looy fàttaliku waaye lu teew la loo xam ne mi ngi sa kanam loolu la ñuy tudde al xuduur yi masala lu mel ni nga ne jiitul yawma al gi ci xam nga yawmun rek ab bis la ab bis lay firi waaye dikk na al yawma tey alif ak laam googu moo ko maarifaal ne tey la kon du ab bis wala nga ne jiitul aana ba tey alif ak laam googu moo ko maarifaal al aana léegi lay firi kon alif ak laam googu moo ko maarifaal ne kon nekkul démb waaye nekkul leneen waaye léegi la kon su boobaa itam dañuy jàpp ne al googu lil xudur la masalan nga ne masalan laa tumassiq haasihi al waraqa bul xotti bii fooy xam nga boo ne laa tumassiq waraqatan bul xotti ab fooy kon duñ xam ban fooy waaye bii fooy teew googu mu teew al googu moom moo ko maarifaal mooy al xudur loolu ñu tudde al goo xam ne xudur la mooy ci teew ga xam nga boo ne haasihi al waraqa haasihi isaara la wala dañuy xam ne bii fooy bii moom lu teew la ñuy mën a wax su boobaa al googu rek xudur la kon itam su boobaa li ko maarifaal mooy al xudur kon al googu la ñuy tuddee al xudur moo tax façon al yi dafa bëri pour nga mën ne ràññee ne di zikr la mooy tuddoon nañ ko tuddaat ko kon liñ tuddaat mooy lañ tuddoon zihni la ki ngay waxal ginnaaw xam na li ngay wax al googu kon la ko maarifaal mooy seen diggante la al gi xudur la mooy li ko maarifaal mooy teew gum teew nekkul lu passé nekkul leneen looy fàttaliku wala yu mel noonu kon loolu la ñu tudde al xudur yi bu ñaareel mooy jinsiya loolu nag al muarraf bi al kon ñaareelu naw bi mooy
al goo xam ne jinsi la jins nag nawaani la mooy istixraaxu jamiu afraad jins mooy boo xam ne day matale mboolem xeet wépp rek te boobu wa daabituha sixatu wuquuxi lafsi kullu mawqiaha xaqiqatan kama fi qawlihi taala maanaa al boo xamante ne bii jinsiya la mooy alif ak laam googu dafay matale mboolem xeet wépp rek te it lafsu kullu daf cay mën a dugg waaye itam dugg gam cay mën a dugg itam nekk loo xam ne xaqiqa la du nekk majaas nga xam ne lu mën a nekk la loo xam ne lu wér lay doon comme li yàlla wax ci alquran ne xuliqa al insaanu daifan al insaanu alif ak laam googu istixraaxu jamiul jins la mooy mboolem nit ñëpp lay waxal al insaan kullu mën na caa dugg maanaam kullu insaan daifan xam nga ci sunu borom tabaraka wa taala boo ne xuliqa kullu insaanin daifan alif ak laam googu xam nañ ne kon kullu insaan lafsu kullu mën na cee dugg te daifan itam dañuy xam ne lafsu kullu bu ci duggee lu wér la mooy ñëpp dañoo néew doole loolu bu ko sunu borom tabaraka wa taala waxee di moom mi am kattan su boobaa loolu itam xam nañ lu wér la kon foofu zahid bi nga fii gis mooy da nga xam ne kon al googu istixraax jami afraad jins na lu tax mooy lan lafsu kullu mën na caa dugg ndax mën ngaa wax kullu insaanin waaye xaqiqa la mooy sunu borom bu ko waxee loolee it lu wér la mooy ñëpp dañoo néew doole ci moom waaye waxaat wal xasri inna al insana la fi xusrin boo xoolee al googu ci al insaan itam istixraaxu jamiul jins la ndax kullu mën na faa dugg ndax kullu insaanin la fi xusrin ndax istisna gaa tax illa lasina amanu wa xamilu salihat ñëpp yi dañoo perte istisna gi ñëw na loolu it bu ko sunu borom waxee istisna ko su boobaa itam dañuy xam ne kon al googu tegtale na istixraaxu jamiu sifaat jins kon al gi nga xam ne day tegtale istixraax jéglu de jamiu afraad jins moom mooy al googu nga xam ne boobu mooy al gi nga xamante ni bii mooy jinsiya istixraaxu jamiu afraad jins bu ñaareel mooy te mooy baa bi mooy bi nga xamante ni istixraaxu sifaatu jins wa xasaa'isuhu boobu nag li ko wutaleeg bale dañoo xaw a nuroo waaye am na lu leen wutale ba moom kee dafay matale jamiu afraad jins kii moom sifaat yi lay matale ak ay xasaayisam rek maanaam sifaat yi nit ki di meloo wala li muy nit ki di jagoo loolu rek lay matale te boobu it li leen wutale mooy boo xoolee bii wa daabituha sixatu wuquuxi lafsu kullu mawqi'a walakin majaasan nga xam ne lafsu kullu mën na caa dugg waaye du nekk xaqiqa nag waaye majaas la comme lu mel ne kii nga ne waa ji anta rajulu xilman yow de yaay góor ci xam-xam maanaam boo ne yaay góor ci xam-xam li góor li xam lépp xam nga ko wala léeg-léeg ñu naan sa diw de baayam nee na ko li mu war a xam lépp xam nga ko wala li nga war a am lépp am na kon kaay takk say bagage dem barab sàngam déedéet maanaam li góor di war a am lépp amoo ko ndax am na lu góor am te amoo ko waaye loolu waxin la mooy bu dee ci xam-xam lu góor war a xam rek xam nga ko bu dee ci am it lu góor war a am rek am nga ko kooku la ñuy tudde kon sifaatul jins nga xam ne nekkul xaqiqa nga xam ne al googu du xaqiqa waaye al ijtamaat fiika kulla sifaati rijal wa xasaisihim min jihati al ilm la wa salika ala sabili al majaas la ala sabili al xaqiqa nga xam ne loolu majaas la waaye nekkul loo xamante ne bi itam xaqiqa la kon su boobaa itam dañuy xam ne al googu istixraaxu sifaatu jins la boo ne nit ki li góor di xam lépp xam nga ko maanaam xamul lépp waaye waxin la kon waxin la nga xam ne kon foofu dañuy xam ne kon kullu mën na faa dugg mooy ijtamaatu kullu sifaati rijal maanaam dajale nga bépp melo góor li góor di am lépp am nga ko boo ko waxee nit ki déedéet amul lépp waaye foofu moom la ñu tudde al gi nga xamante ne bii istixraaxu sifaati jins walakin wa sixatu wuquu'i lafsu kullu majaasan la xaqiqatan kon loolu buñ ko waxee loolu lañ ci jublu kon li ko wutalee al gi nga xam ne istixraaxu jami afraadi jins la bu dee bële moom lafsu kullu dana ci mën a dugg waaye day nekk xaqiqa bu dee bii nag lafsu kullu dana ci mën a dugg waaye du nekk xaqiqa waxiin lay doon waaye li tax sifaat yi ak xasaa'is yi moo ko waral waaye nekkul mboolem afraad yi xanaa kulli xaal kon loolu moo leen di teqale kon nit ki boo ne ko li góor di war a am lépp am nga ko waxiin la boo ne ko li góor di war a xam lépp xam nga ko loolu tamit waxiin la kon jërëjëf waa kay salaamaaleykum kon ñu ñëw ci ñaareelu audio bi xam naa fii ñu ne nag coow daa xaw a bëri waaye ñu ñëw ci
audio bu mujj bi nii pour leeral al li bayaanul xaqiqa bu dee al gi nga xam ne bayaanul xaqiqa la mooy li koy maarifaal mooy lafsu kullu du ca dugg lafsu kullu du ca dugg waaye al googu moom dafay leeral rek dëgg-dëgg li am bayaanul xaqiqa lay nekk masalan boo waxoon ne ar rajulu asbaru min al mar'a maanaam jubluwoo ci ne kullu rajulin asbaru min al mar'a kooku al googu dafay leeral dëgg-dëgg li am rek boo ne góor moo gën a mën a muñ jigéen maanaam dangaa jubloo wax mooy xaqiqatu rajul wa sifaatihi asbaru min al mar'a maanaam dëgg-dëggi góor aku meloom moo gën a muñ jigéen wala li ngay dégg ñuy wax naan ar rajul afdalu min al mar'a góor moo gën jigéen loolu jubluwuñ ko wax liñ jubloo wax rek mooy xaqiqatu rajul wa tabiatuhu afdalu min xaqiqati al mar'a wa tabiat maanaam nature bi yàlla binde góor moo gën nature bi yàlla binde jigéen al googu li bayaanil xaqiqa lañ ci jublu waaye jubluwuñ ci mu nekk loo xamante ni bii dëgg la parce que lafsu kullu mënu caa dugg kon loolu moom mooy li nga xam ne mooy dars bi ñu ngi jégalu nag xam naa ne ci xataay bi ñu nekk nii ak na ci mbedd di enregistré waaye ñu ngi koy jégalu baax a baax salaamaaleykum